Assalamualaikum, ma femme Dumbe, yaa ngi toog. waaw nijaay yow moom du xëy nga naaj di foo jóge. déedéet soriwuma woon maa ngi woon si grand place bi. waa Dumbe añ bi fu mu toll na añ bi gaaw bokk dama xiif tey moom j'ai très faim. nijaay nag bul ma profité tàmm nga saa yu ñëwee rek nii ngay def profité ma ba añ bi dara du ci neex. hé déedéet Dumbe añ bi moom su neexul si yow la su neexul moom si sa cuune la xanaa mënoo togg. nijaay nag maa ngi yow ñu ngi nii lu ëpp ñaar fukki at ñuy sëy xam nga ne man nag togg rek laay def. ah dama xam ni kat sa ceeb bu neexul du man keroog fii ci télé bi la Adja bu paate seen togg ceebu jën bu fatt taraj ci ay waxtu yu néew sax. nijaay Adja moom dàq ma togg jéeg la rek may jéeg bu ma waxati loolu. mais Dumbe la vérité est devant toi Adja du sa morom de moo la gën a jongoma moo la dàq a togg. accepte les décisions de Dieu yow tamit Adja yéen a bokk école mais bokkoo leen classe de. dimbali ma laa la wax nee nga sama jàmm. yow doo kilifa li ngay wax ni du waxu kilifa. xam naa ne bu ma Adja daa kee togg yow paati seen gën laa nekk kilifa ndax moom yëfu kilifa rek lay doxal ci biir këram. Paate seen man Dumbe paate seen nga may tëkkaleel paate seen maa ko gën a jantal maa ko gën a bogos Dumbe man ponkal laa yow tamit dama ceene man. amoo jantal nag yow paate gën la njool dàkk na fuuf nga naan jantal. Dumbe xoolal tout sauf ça yow tamit paate seen mën na maa gën a njool mais mënu ma dàkk il n'est pas plus beau que moi paate seen ndelam bu ngand boobu. moo déggal mu naan ndel yow ndelu paate seen ngay tudd faate sa bës mbëkk bës. xoolal dama juum paate seen bu ndeloo sax day yomb paate seen dafa leel leelam bi comme autoroute à péage te xoolal arrête de me comparer à paate seen du ma moroomam maa ko gën a jantal maa ko gën a bogos xoolal maa ngi soog a xam ne nag li ma la ni Adja moo la dàq togg metti na la Dumbe mais ku mer kalamel yàlla Adja national du sa morom moo la dàq togg moo la gën a jongoma loolu la yàlla dogal école ngeen bokk de récréation moo leen boole jënd mburu ak jënd crème ak gerte caaf moo leen boole Dumbe yow doo jongoma de bokkoo sax classe ak ñoom Viviane Titi ak Kumba Gawlo yooyu yow taay fii ni nga bokkal classe ñoom Queen Biz ñoom Fatou Waré. waa yow léegi Fatou Waré nga may tëkkaleel yow nijaay. mais bien sûr Dumbe yow ak Fatou Waré ay copine de classe ngeen yéen a bokk benn banc boo leen di toog. waa jërëjëf baax na sa añ moo ngi noonu bu dee mën na tey doo wan na demal Adja toggal la. Dumbe yow da ngay bàyyi añ bi fii yow kon cubbulet gi doo ko eggali barki sëñ nga ci faal soo eggalul sama cubbulet gi dinaa la fase hey reviens ici togg moo cubbulet. suluxu looy jooy cubbulet. waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime I love you.